سيدنا محمد ورعاية سرمدني نانا وعلى مقام فوق كل مقام وفضل الله الأنبياء والمرسلين يدن زاوي المراتب العليا مصطفى أم المروم كينا تانتالتاي موي محمد سيدنا محمد موي نبي سيدنا محمد على كل لنا من محدم وهو في الكرام الأسماء الأكرم وعصمت ونورا والبرية أنجمو على ليلة الإسراء والناس نومه كينا تانتالتاي سيدنا محمد البشيري نانا كيف ترخى رقيك الأنبياء يا سماو أن مختبل دا سماو سيدنا محمد لم يزاوك في الأولاك وقد لا سنم منك دونه وسطناو إنما سلون صفاتك للناس سكا ماما سلون نجوم الماو أنتني كيو ينن مصباح كل فضل فماتس jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen joxal seen wàccuwaay bu wér di ñaan Sénégal leen fi jàmm yàgg ñana way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana yi firdawsi ñi feebar te si hôpital yi si kër yàlla suñu borom fëgg seen bopp rawati nañ caabi féetee ginnaaw yàlla suñu borom may leen liberté ndax liberté dara dàqu 14 raisons yi fépp fu détenu nekk rek maa ngi lay ziar bu baax a baax di waan Cap Manuel Sambour 15 maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay bu wér di leen ñaan suñu borom sutural leen kattanal leen bañ dellu si waat si ñun ndax si ñoom si ñun lañ bokk ñun si ñoom lañ bokk ñun suñu njàmbaar bàyyiwuñ ñun seen ñàkk jom yóbbu leen si biir kon yàlla suñu borom suturaal leen bañ dellu si waat si ñun di bëggee waat fépp fu jël maa nekk rek maa ngi lay bëggaat bu baax a baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay bu wér comme ni ñu koy defee chaque jour xam nañ mbër mu ndaw ak mbër mu mag nee naa la mbër mii tey def ñoo bett si lépp làmb lañ ko xamee woon waaye tey li mu def en dehors de làmb la dañ koy bàyyi mu nuyoo rek dafa Jackson ziar naa la Idi waaw ñu ngi lay ziar xam nga di santaat yàlla bu baax waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yoon bi ñu sant suñu ñaaru waajur waaw di sant suma sëriñ sëñ Mbaye Abdou waaw di santaat suma yaay bu wér a wér di santaat suma papa waaw di sant tamit fi ma fekk ni muy Kër Mbaye Fall waaw maa ngi leen di sant bu baax a baax waaw yow kenn du la wax sax gis nga taxawaay bi gis nga xam nga teewaay bi ni mu fa demee ak noonu kon Kër Mbaye Fall tamit maa ngi leen di sant bu baax a baax waaw di sant fi ma fekk tamit maire xam nga maire Ndawa tamit nekk maire bu baax xam nga ma nekk fa ak tey samay nit yoo xamante ni tamit xam nga waaw tamit yàlla moo ñu boole loo xamante ni xam nga ñu koy dund ak man lu naturel loo xamante ni xam nga amaana loolu mbiru suñu borom la rek du ci man du ci ñoom suñu borom mooy boole waaw ku ci mel ni jëmm ji nga xam ne tey nekku fi sax am muy Maam Fallou waaw su ma demee ba sama teewaay ñëw fii nii ndax dëkku ma woon Kër Mbaye Fall fii nii maa ngi dëkkoon fële waaw tey mais moom moo fexe indi ma fii nii xam nga ba tey nii mu dem Italie bàyyi ma fi te mu bàyyi ma fi tamit ci ay loxo yoo xamante ni xam nga ma nekk fii tamit sama beneen gannaaw bu ñuy wax Mara comprendre nga moom it xam nga di sa waaye doon def nii xam nga dafa ñëw di ko doublé te seetul ci man dara xam nga yaa ma gën a xam ak rakam bi ñuy wax Pape maa moom ñoo bokk beneen néeg bu ñuy fanaan xam nga man mënumaa sant tey te du ma leen sant ndax dafa am fu ñu may féete foo xamante ni tey man ak yàlla rek xam quoi waaw kon dama leen di ñaanal ñoom ñooñu nga xam ni tey am na fu ñu may féete xam nga waaw yàlla laa leen di bàyyal quoi waaw seen taxawaay waaw. niñ fi daan ñëw tey bokkul te dañoo ñëw ci weeru koor ñu fekk la fee nga presque nga yor këll gi di màjjal café gi servi ay ndogu jox jaamu yi xam ku woor ba ngoon ngi kat yi même benn tàndarma sax nga jox ko rawatina nga togg li première édition wala yàgg nga ko def. waaw xam nga ndogu yi moom dama ko daan def bi ma déggee fële Kër Mbaye Fall fële ma ne di leen sandaar bu baax waat kër bële xam nga xam ne tamit tool jaa siri diis xam nga kàmb ñoom ñëpp maa ngi leen di sandaar bu baax xam nga boo gisee tamit affaire yi ma def ko fii xam nga mbër moom da ngay yaatal te fépp foo nekk di fa yeewoo xam nga tuuti xam nga am ñu la fay béggee ñoo xam te ne ak lu mën di xew rek del def loo xam te ne xam nga bu ëllëgee tamit dina am loo xam te ne xam nga dina la ci xaw a nawe wala boog am na loo xam te ne dina ko jox quoi moo tax tamit ma jël affaire yi def ko fii ndogo yi moom xam nga li ngay góor jàpp ci góor la rek lu Jackson mën
xam nga amaana tey Jackson da koy seex ay nit ku ci nekk di xam nga kii dërëm xam nga mais yéene bi daal moo ci am solo waaw te suñu borom moom booy am yéene def lu loo xamante ne lu baax la comprendre nga yow da ngay dem ak ci fi sa dollu toole moom li ci des moom moo koy mottali waaw ndax boo xoolee fii ci avant may ndog yi ma koy pro ma la waxee dëgg rek mën naa ne yoru ma woon dara mais moo demee ba jëmmal ci ba taxaw ci ànd teg sama booy ko ñi nga xamante ni ñoo nekk fii nii wala asi moo tax mu demee nii mu demee mais tamit dañuy santaat yàlla bu baax di wax tamit képp ku mën rek xam nga jaayante ko man su bu ma sañoon dama koy def chaque jour nga xam nga tey fii la nii la demee waaw mais su ma soñoon dafay nekk loo xamante ni chaque weeru koor dama koy def chaque jour ba nii sax ñu ngi seeg café nii sax mais li ma gënaloon te yàlla moo ko suñu borom dooleel ko mbooloo mu jullit ku ci nekk boo ko mënee rek na doon gënal loo xamante ni yow da nga koy jaayante di ko def waaw ndax nekk loo xamante ni da nga koy di ko perdre ndax nit moom booy def dara loo xamante ni yow sa diggante ak suñu borom rek a tax nga koy def du doomu aadama du keneen ñu gisaloo ci defoo ci dara xam nga day nekk loo xamante ni lu naturel la loolu suñu borom xam nga moo lay kiiwal boppam quoi moo tax képp ku ko suñu borom mën loo rek ndax ñooñu mënuñu ko mais amaana dañ koy jaayante mais képp ku suñu borom mën loo jaayante nga def ko nga xam ne tey lii man tey affaire daf maa yéem xam nga ndax da ngay gis mag yoo xamante ne man importance bi tey laay doog a xam nga koor jot waaw koy man tey damaa toog man may toog di santaat suñu borom quoi may toogaat di xoolaat mbooloo mi ak base bi ni mu demee noonu ak xéwali fa taajo noonu ak ni mu yaatoo noonu mais affaire yi doyul comprendre nga ma toog di ma am lu bëri xam nga di ñëwaat suma bopp quoi waaw ma xam ne tey waaw mu may jàngal pour waaw kay mu may jàngal pour suba comprendre nga mu leeri ma tey am na ñoo xamante ne tey dog day jot ñun affaire yi fekk leen àll comprendre nga ñu fekk foofu place boo xamante ne xam nga gaa ngi fay taaj lekk ak yooyu noonu ñu dem fa di xewulu xam nga mu leer ma yow tey yow nga ñëw di jaayante loolu noonu day nekk loo xamante ne yow ndax ñoom li leen da arrivé ba ñu ñëw toog sa base di ndogu tey boo génnee da lay arrivé yow ba nga dem ci ay base di ndogu léegi ku ci nekk da nga koy xoolee comme noonu ndax li leen dal ba ñu ñëw ndogu ci yow da ngay génn mu arrivé la comprendre nga moo tax man affaire tey daf maa jàngalaat ànduna bu wér barki yàlla ba pare daf maa jee affaire daf maa yéem quoi daf maa bett tey ak programme bi ni mu demee nii tey daf maa bett. li nga foogoon at li am bokkul. waaw li ma foogoon wallahi azim ak lu am bokkul ndax damay gis mag moo sax ñëw taxaw ñëw ba ci man xam nga déema ni ma kat mbër ndogu li nii ak nii wallahi azim après sax sama yaram bi day daw gis nga avant ndogu li ñuy dog di jot seet presque man sama wàll boobu seedale naa ndogu li ndax ku ñëw Dakar ma ni ma ndogaguma te damay dem billahi wallahi ma yëkkati booy doyo may ma dama xam li tax fi ñuy waxee waaw fi ñuy waxee xam nga mag mu ñëw ba say noobu ni la ndogaguma te ku ci nekk ñi ngi koy def dafa bari ku ci nekk day ñëw ba ci yow dee la xam nga te yow mu leer na la yow tey xew li nga defee nii li nga génne ni defoo ko pour doomu aadama yi ku ci nekk am ci loo xam te ni xam nga dina dugg sa biir gémmiñ kon du ma ci neenal kenn ku ñëw ni ma dagaan ma ko dama la koy jox waaw noonu lañ koy joxee nag ba mu jeex bu jeexee nag ñu xam ne suñ doole fi la yem boo ëllëgee yàlla suñ borom mën nañoo mënal leneen lu bokkut ak li ñu mën a ren te am nañ ci yaakaar ndax lu baax moom boo koy def amul tànk ginnaaw te man barki alxuraani karim damaa gëm ni bu déwénee incha allahu rabbi dina gën a yaatu nii waaw di ñaaxaat gaay yi rek ndaw moom bu nekkee ci yoon di def lu baax ak sama mbokku mbëri xam nga waaw sama mbokku mbëri moom ñaax laa leen sax naan képp ku ko ci suñ borom mën loo dee ko def ndax nit a ngi toog fële di la supporter wala di nekk sa xol ndax démb damaa dem fee di jëndi daal quoi léegi may tooñanteeg waa ji ni ko ma ne ko su ma la envoyé wéef su ma la envoyé wéef te ba pare retiré waat ko nag mun ma yow xam naa la bu baax dama lay bégee te sama soppe nga barki alxuraani karim dama lay romb mais mënu maa taxaw ak yow di la wax ni dama laa bëgg mu après bi ma waxee loolu nag man ma toog xam ni doomu aadama chaque jour surtout maa ci ñun mbëri maanaam chaque jour dafa am lu ñu war a doxee mooy ñun dañoo war a yar maanaam lépp yar na ko jiitu ndax xamoo nit fan la lay gisee si ak yenn circonstance la lay fekk ba naw la nit ci yenn circonstance la lay fekk ba jéppi la comprendre moo tax ñun chaque jour laa la wax dañoo war a mën a am nu ñuy doxee li ñuy doxee nag du leen kese lu yar gis nga yar idée lu mu la mayul du loo ko xañ gis nga ay bëre daan wala daan loolu or la loolu suñu borom la mais li ëpp importance mooy ñii di la bëgg di la topp boo wootee ñu wiisi la mooy fexeel ba yaru yaa koy wane gis nga yar dafa baax si doomu aadama waaw man nag du ma tàgg sama bopp waaw kay mbër da nga yaru gis nga yar lu mu la mayul du loo ko xañ man moom damay am misaal yoo xamante ni leer ma ñi ma bëgg du làmb ndax des fois ma nekk ci ay difficultés yoo xamante ni day métti dafa may leer nit ñi bu doon làmb la bàyyi nañ ma mais dafa am leneen lu ñu may toppee chaque jour sax sama grand bi dama koy wax dama naan ko man su ma wootee waatee tey lay gën a neex ndax man damaa yàlla moo ma defal ñoom te li may dund ak doomu aadama yi du loo xamante ne affaire de làmb la ndax làmb day jeex mais dafa am lu ëpp importance lu may dund ak ñoom muy yar ji xam nga ku ci nekk ma gis la jox sa wàccuwaay Jackson dafa réew wallaahi man sama wàllu bopp waxuma ni dinañ ma ko jëwee de mais gëw ma ay nit dinañ toog di ma ko jëwee
ndax dafa nekkul ci man dem naa ba yëg ne man loolu nekkul ci man ndax du ma ko doxee du ma ko waxee soo ma gisee leen li rek ngay gis ci man comprendre nga te loolu noonu laa ñaan suñu borom yàlla bu ma ci soobu te yàlla bu ma ciy génnee fi ma nekkee naa fa nekk rek li ci des nag après moom la. ki ngeen tuddee seen bopp tur moo leen wuy si Jackson bi ngeen tuddee seen bopp ñu koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xaare ko si àjjana firdawsi est-ce que nekkul tur boobu moo leen wuy si yéen ñetti Jackson yi. waaw tamit loolu tamit mën naa nekk ndax nit ko moom boo ko nawee bu tuddee ko sa bopp rek te am na yenn qualité yooyu gis yi moom xam nga Jackson tamit ma koy ñaan suñu borom foofu noonu mu nekk suñu borom xam nga yërmande suñu borom fekk ko fa du mos a jug suñu xol yi du si mos a jug suñu xel yi mais suñu borom moom moo tëddee lii moo tax chaque jour rek nit mooy li may wax rek àdduna tey ak suba la tey Jackson ku ko waxoon ni tey dina demee nii te mu génn àdduna xale bu ndaw la comprendre nga mu nekk loo xam te ne man de génn àdduna Jackson bokk na ci li ma gën a metti sama àdduna waaw moo tax xam nga dañ koy ñaanal fi mu nekk suñu borom xare ko àjjana fi daw si non Jackson bi mu génn àdduna boobu bëreegu ma waaw mais nag dama daan jóge fii di dem buun daan ko seedi di fa toog si moom xam nga di fa toog xam nga rek yaa mën a xam dama fa daan dem deux jours 3 jours chaque samedi avant muy génn àdduna chaque samedi dimanche mën naa ni buun lay fanaan wallaahi moo tax après génn àdduna am tamit nekk na lu mat tuuse mais dama koy ñaanal rek suñu borom ndax li ko dal bu subaa mën na maa dal bu subaa mën naa dal keneen ndax fii moom ku ma dal da ngay dem waaw kenn xamul ñun li ñu def tey ba xam déwoon dañ ko def kenn xamul moo tax chaque jour rek nañuy nekk ci li ñu war a nekk xam ne suñu borom moom boo matalee rek moo tax yàlla ñu yàlla teg si yoonu siraatal mustaqiim ba chaque jour rek ñuy mën di demee suñu xel di mën di demee loo xamante ni tey bu nit ñi gisee ku ñu gis naw na loo xamante ni suñu borom tey amaana dinañ am ngërëmal suñu borom te ngërëmal suñu borom moo gën bu doomu aadama waaw ngërëmal suñu borom moo gën bu doomu aadama si li suñu doomu aadama li mu lay gërëmee bu suba boo ko deful mu xarab la te suñu borom li mu lay gërëmee da la koy gërëm di la gërëm ba mu fekk si la ba si bi bàmmeel da lay gërëm di la gërëm ba mu fekk la ba àllaaxira kon ñun day ñaan yàlla man soxlawuma ngërëmal doomu aadama man ngërëmal suñu borom laay soxla ida man boo nekkoon ak man di nga xam ne man dara ma mooy loolu yenn yi nekkul ci man quoi barki alxuraan comme ni koy defee chaque jour rek nee naa loolu noonu lu mbubu arabisant bi lañ soloon noonu sànq rek faaw ñu waxtaanee ko léegi nag dañu indi mbubu iblis la ñu indi Jackson si lamb Jackson fan nga nekk waaw idi Jackson mi ngi fi mu nekkoon rek billaahi xam nga rek waaw am defet rek gisatuñ ko déggatuñ ko lan la waaw xam nga rek des fois moom nit moom góor gu nekk góor nga te idi man yàlla muñu teew xam ne dama ànd ak ay jàmbar dama ànd ak ay bañkat ma yoruma ñu may ay millions mais billaahi walaay taala dama ànd ak ay ndaw yoo xamante ni tey dama am làmb ñu bàyyi ma gënal leen seen bopp man dama ànd ak ndaw yoo xamante ni man maa leen gënal seen bopp comprendre nga dama am làmb ñu bàyyi seen yitte yëpp ni Jackson kese la ñuy topp man billaahi walaay su ma daanoo man li ma njëkk a def su ma ñibbisee julli sant yàlla su ma xëyee ma nekk sama bopp wala sax man ma jaayante ko koor xam ne suñu borom moo ma tegli mais li tax mu mooy méttiwaat mooy sama ñi nga xam ne tey dañuy topp sama ginnaaw ba pare bëgguñu lu ma naqari mu leeree ma man tey li may toog di ko dund am na ñuy dund lu ko raw ñoo xamante ne tey bëriwuñ man maa bëree mais am na ñu ma gën a yëg métit bi ndax man am na ngëm yàlla gu ne ci man ba suñu borom lu ma teg dama koy nangu suñu borom lépp lu mu mënti teg dama koy nangu sant bu baax xam ni moom moo ma ko teg mais li tax après affaire di touré di ma métti mooy ñi topp sama ginnaaw waaw ak li ñuy dégg xam nga wax ji li tax ñoom ñuy sonn xam nga combat bu desee 1 mois seen dërëm Ibou man sama loo waxee dëgg sama booy gas poos sax dañ koy def gas poos laa la wax dañ koy jaayante di ko def sama combat am na jëmm joo xam te ne moom du ma taaya di ko tudd muy Ibou kooku maanaam tey man su ma toogee ci télé sax des fois di wax moom day bu yàggee sax li may wax dootuma ko gëmati sax ndax maanaam li ne sama xol ci moom dafa yaatu barki alxuraanu karim tey idi boo ma mayoon benn oto wallahi azim ma jox ko ma toog ndax maanaam dafa am lu bari loo xam te ni sama début xale ba léegi nag bàyyiwul Ibou day ànd ak man may daan di daan mu taxaw fa mu taxawoon may ànd ak moom di daanu comme daan mu taxaw fa mu taxawoon ba pare li gën a garaaw su ma daanoo Ibou lay gën a jëmmal sama bopp ci man Ibou su ma bëree man ba daanu la may gën a wan boppam tey su ma daanoo nii moom su xëyee bu ko neexee day liggéey su ma daanee man bu neex moom su ma daanee man damay ànd ak ñeneen di savourer samay victoire mais moom nekk na ci leneen imaginer loolu tey am na ñoo xamante ni dañ ànd ak yow ba amee mbégte fajar ñu ngi sa kër savourer yow victoire bi saaf xaw a war seen bopp mais man su ma daanee moom dama naan sax kii bëggul victoire su ma daanee day nekk ci leneen mais su ma daanoo la may gën a wan ni tey yow man dama laa bëgg. da lay jàngal àdduna pour suba. waaw kay ba pare nag teg ci nag sa góor may ñaax
li ma nekk fii gisee wuñ daf may woo téléphone mbër entraînement yi nii ak nii audio moom bu ma koy déglu barki Alxuraan des fois dama koy bëgg a déglu sax di bëgg a tuur xewal mu mel ni. nee na waa koñ bi nee na ngay entraîné normal. waaw loolu lañ bëgg Kër Mbaye Fall moom liñ bëgg rek moom xam nga man dama jëwoon ndax man lamb Kër Mbaye Fall dama ci am part de responsabilité te man. xam nga ne Kër Mbaye Fall yëpp da nga leen ameel ay bor yoo xam ne da nga leen ko war a fay ay bor. man Kër Mbaye Fall chaque jour ma wax ko Kër Mbaye Fall bu manqué champion dañ ma ko war a laaj. dafa am ñetti bor yoo xam ne da nga leen ko ameel xam nga bàyyi nga sa xelam déet sa digganteeg Boy Malika da nga leen ko war a fay sa digganteeg Fils de Sa da nga leen ko war a fay sa digganteeg Thiatou Ka da nga leen ko war a fay. waaw bilaay Ibou te lamb yu ma daan yow waruma koo ñàkk man lamb yu ma ñàkk dama ko war woon ñàkk lamb gañaa dëgg waaw non du waaye ban man waaw la mooy loolu man ñi ma daan ñoo gën a compliqué man ñi ma daan ñi nga daan yaa leen mën waaye ñi la daan ñoo la mën non damay la man ñi ma daan man ñi nga xam ne maa leen daan ñoo gën a compliqué man ñi may bëreel ñu daan ma ndax bi ngay bëreel la joor soo dégloo sama reportage maa ngi naan combat yërmande la si ñoom ñaar ñëpp waaw xam nga bi ma jógee bi ma bëri la jor sa boobu damaa jóge ci George Bush te yow leer na la George Bush moo gën a ës. waaw kay George Bush moo gën a ës booy yi ma bëreel nii yow xam nga ci dara xam nga ni George Bush moo leen gën a ës fuuf te teewul na ma ko jàpp bëriloo ko xeexloo ko daan ko la jor moo ñëw ñu ne aw ma fa dara mu ñëw jàpp ko daan ko mais làmb li ñuy wax rek des fois làmb moom comme noonu la rek mais Kër Mbaye Fall moom wax dëgg yàlla su ma la waxee dëgg rek idi dama leen yoroon loo xamante ni tey du benn ndam du ñaari ndam du ñetti ndam moo koy fekk. ñaari défaite yi ban moo la ci gën a métti sa digganteeg Fils de Sadio sa digganteeg Thiatou Ka. su ma la waxee dëgg maa ak Fils de Sadio moo gën a métti. da nga ne moo la gën a métti. dama ko waajal dama nekk laa mujj ma waajal laa mujj ma bëgg laa mujj ma daj ay coono laa mujj ma génnee xaalis def ci. xam nga loolu laa mujj ma génnee xaalis def ci laa mu maag Fils de Sadio bi muy taxaw fekkuma Sénégal mi maa ngi Gambie mu taxawee foofu ma dem Gambie dafa 2 mois entraîné bay bëgg a dee ñibbisi ma ñëw ñoo naan boobu dafa ës barki Alxuraan kenn may rey sama boobu feebar naa si ñetti yoon dégg li ma la wax boobu duggoon na fi xam nga mu nekk man maag Fils de Sadio maam laamu ji ni mu demee mu suma ko man laamu yi ma daan sax laamu ma top 5 la fi daan waaw ba pare mooy tourné maag top di ànd guddeeg bëccëg moom it muy jàpp ci combat bu baax xam nga mu ñëwaat après combat bi demee nii moo xam nga mu nekk lu mu metti waaw léegi mënu ma jee wax ndax xam nga tey moo ma daan te ku la daan mu mënoo fi nekk naan nii wala ngeen ni di am leneen loo wax bu yàggee dafay nduru leneen quoi ndax mënoo waxat ba daanu la nit mënu laa daan nga tourné di wax leneen moo ma daan comme daan nga moo tax bu ni boo nee moo mën tamit mën naa ko nangu ndax tey moo ma daan fi ñu toll nii nag gannaaw bi nga jugee si combat yooyu est-ce que promoteur yi def nañ démarche say combat man yii damay bëri léegi bilaay bu doon laamu ji liñ aj nii sax xam nga kon ba te waaw non am na bu ñu may proposé boo xam ne rek xam nga boobu moom yaakaar naa ni moom amaana ci man xaw ma ci man la des xaw ma ci moom la des mais daal li ma jàppoon maa ngi Ronaldo ñëw bu Tëngéej waaw non soo ménageur waxoon na ci ba sori ci après xam nga le 19 mai bi lañ ko bëggoon a def le 19 avril kon dama jum le 19 avril lañ ko bëggoon def far yàlla ñu aj làmb ji xam nga après xam nga mu ñang dafa waroon tëgg quoi léegi après bu ñu dem waaw léegi mu jàppaat le 19 boobu noonu mu jàppaat nii boobu man mi maa ci waroon a bëre mais tey li ñu aj combat bi moo tax mu jël combat boobu yóbbu ko le 19. est-ce que say mbokk dañ la si bàyyi. man ba guy murit bi wax de. idi wóor na arxuraan idi man wóor na arxuraanu karim man li ne ci man dëgg barki leeru arxuraan man li ne ci man dëgg waruma taxaw ak sama morom ci biir géew. waxuma la loolu de li nekk si yow li nekk si Ronaldinho ko ëpp aller retour. xam nga si loolu li nekk si Ronaldinho moo ko ëpp aller retour. Ronaldinho dégg na ndeysaan dafa mën a bëre nag. dafa mën a bëre trop xam nga tax laa ma jox noonu ma ciy sawar xam nga tax ma ciy sawar tey da naan. li tax ma ciy gën a kontaan mën nañu Jackson moo fa doole mais Ronaldinho ñëw a dàq bëre. comment ëpp doole Ronaldinho. non non maa gën a nekk xale rek doole moom maanaam du ma tax sama morom ci biir géew débat bi mën naa bëri nag. comme daa nekk débat bi mën naa bëri ci ay wax ñu naan nii mais man du ma sumeeku du ma suma ci géew sama morom ëpp ma doole. waaye Ronaldinho dafa nekkul koo xam ne jaarukaay la bëgg a wax. déggoo li ma la wax su ma la waxee dëgg rek. idi laa ma jooj bu taxawee moom di nga fekkee esaat te su boobu ngay gis Jackson vrai bébé Jackson bu Kër Mbaye Fall vrai boo xamante ni dafay taxaw pour Tëngéej da kaa yónni yàkkamti ko dafa am lu mu amel waa Tëngéej. yàlla bëri na sutura yàlla nañu yàlla suturaal rek ba yaakaar bi ñu ci am
mu bañ a yàqu combat bi am ak jàmm. non man moom bu dee man rek. xam naa moom bu delloo avance moom xam naa ko bu delloo avance bu delloo avance. non bañ delloo avance moom daa war a bañ delloo avance su dafa maa mën a bañ ci làmb. mënuma waaw man ba ma dalee bëre ba léegi man mosuma bëri lu nooy man fi loolu man fan fii ñi fi gën a métti ay adversaire man gën faal ba mu daj maa fi gën a métti adversaire man maa fi bëre man ñi may bëral ñoo mag foofu su ma la waxee dëgg ñoo ma njëkk ci làmb amaa tey ni mu demee la rek xam nga moo tax amaana sax des fois tur bi di yegg fenn wala gars yi dala télé proposé ay grand combat xam nga moo tax muy demee nii mais man samay morom sax du ñii bu doon làmb say morom rek ngay bëreel man sama morom du ma daan waaw dama koy ñaanal rek yàlla na combat bi xam nga gën a confirmer ak jàmm comprendre nga ñu nekk suñu waajal def lu ñu war a def Ronald la ñëw mënu maa dóor ndeysaan dama ko nangul li ko Sénégal yëpp nangul nag mooy daa mën a bëre waaw léegi nag moo tax naa nag bëri ku mën a wax tey boo jógee si defet daan koo xamante ne da leen di kii am dañuy sikki ak ñu naan yaa ko mën wala moo la mën nii xam nga lu neex mais da ngay bëri comme te da ngay leen di kii ndaanaan la waaw nangu ko moo tax bi ma ko proposé te bëgg ma see teg baat Ronald ñu man mënu ma ko bañ ci làmb Ronald ñu ba may siiw man Ronald ñu boo xoolee ñu ma daan ñu moo leen ëpp tur ci làmb Ronald ñëw fils de Sadio mu mujj bëree mu daan ko sax mu daan ma man moo Ronald ñëw tur ci làmb waaw de bëri ndaanaan yoo xamante ni sax ndaanaan yu mu bëri ñëw moo tax man bu ñu ma proposé ni ma da ngaa war a bëri ak moom amul lu ma ciy teg comme raa nag damay jaayante jël ko fekk woo faxas dem seeti leneen wallaahi idi lu yomb laa lay wax dégg nga damay la yow isa di nga fa nekk yàlla na yàlla affaire yi confirmé ak jàmm rek combat parce que combat bu mujj maa ngi lay def waaw kay moo tax man la yàlla nañ ko yàlla fekk ak jàmm làmb ji confirmé ak jàmm bilaa walaay di nga gis vrai Jackson di nga gis vrai bébé Jackson bu bëgg li muy def Jackson bu désiré bu paree idi mun làmb dama cee war a lekk xaalis ndax ma cee damay la droit moo tax man làmb idi booy millions yi ñu fayeeku ci làmb gënuñu ma ko mérité gënuñu ma dajay coono dàq ñu ma bëri te abu ñu ma fit te bu ma feccee day neex estat heure moo fa nekkee su ma yëngalee day neex gën a bëgg da nga koy def muy mobilisation waaw kon jeex na kon man amatul loo xamante ne ma li ma war a def mooy prouver li mbër yi ndaw yi def yow dama koy def li ma war a def léegi instant nii li ma war moom ci làmb mooy prouver. da nga ko doon def. waaw dama ko doon def moo tax fi loolu xam ak ni mu demee nii moo tax man la fi loolu man loolu moo ma war prouver force te incha allah rabi du ay Ronald ñëw wax dëgg yàlla du ma ko xeeb wala ma ko minimiser wala ma ko leneen. li nga wax yaa ngi koy jéem a non damay la bu dee bu wax dëgg jotee rek du dama koo xeeb wala du ma koo tuutal. non barki sëñ Baye Abdou xeebu ma ko bilaa wala taala xeebu ma damaa xam ne ji non damaa xam ne ji nekk li ci nekk mooy man damaa xam ne man du ma foofu man tey booy di fayee ko ay waay yow moom bàyyi kii moom dafa gàddaayoon dem mu xam ne làmb neexaat da mu ñibbisi bokkut ak waaw dafa gàddaayoon dem xam ne ñoom xam nañ léegi làmb xaalis moo ci nekk comprendre nga mais asuma ñun moom comme moo soxla moom nga xam ne yàgg na ci làmb asuma ñun ñi nga xam ne tey dañoo war a def dara xam nga nekk ci benn détail boo xam te man damaa war a jóge fii booy di fayee ko ay 20 millions fayee ko 10 millions man fañ nekk dama fa war a taxaw kon ni mu demee moo tax taxawuma fa kon dama koy rattraper force wu te incha allah war bi saison bii nii idi ni nga gis vrai bébé Jackson kii yee bébé Jackson idi yow comprendre sax idi yow yaa gën a xam li ma lay wax sax yow idi yow heure booy commentaire sama làmb su ma ñoom yow man estat heure buñ may commentaire su ma daanoo ñëpp war a taf see gémmiñ du ma simu ñu ne acam du ma someeku ñu ne acam du ma dongale ñu ne acam te su ma njaabee ñu ne mbër maa ngi nii force kii daa war a nekk mbër waaw moo tax nag isaan damay daan léegi moo tax nag fii loolu moo tax ma la da ngay gis vrai bébé Jackson est-ce que xam nga mbër Kër Mbaye Fall yëpp da ngeen war a gersu kenn ndax li muy daj ci yéen muy Père Mbaye Thioune waaw moo tax it moom xam nga mooy Mbaye Thioune tamit jàmbaar la de may gis bu ngeen amee combat coono yi mu ci daj dëgg yàlla moom it jàmbaar la wax dëgg yàlla ndax moom heure bu ma amee làmb xam nga da ciy sonn amaana du làmb moom Mbaye Thioune sax Mbaye Thioune wax dëgg yàlla du làmb sax man damay toog si yàgg xoola mu envoyé sama toog xool sama téléphone ma gis fa xaalis barki alxuraani gërëm xool gis ko muy gannaaw Mbaye Thioune comprendre nga billaa walaay te ay yoon daf ma koy def billaa walaay ma toog saa xool sama téléphone gis xam nga fekk fa wéccit bu xaw a takku nii barki alxuraani gërëm kon moom dañ koy sant bu baax te fu mu toog tamit Kër Mbaye Fall lay teewal moom teewalul Jackson teewalul keneen ak keneen moom fu mu nekk rek Kër Mbaye Fall lay teewal xam nga kon kooku noonu maam tey ñun daf nañ ko war a delloo njukkal quoi delloo ko jox ko cër bu mat. delloo njukkal bi lan la am si yéen xam ngeen. bu baax. lan la am si yéen.
waaye Mbaye Thioune kay liñ ko war a defal bari na. la seq si yéen. ngeen dem. at bi yëkkat seen loxo rek nga daw soog ko. ndeysaan bilaay wallaay moo tax heure bu ma bëree esaat su ma daanee maa ngi ci kaw te su ma fa nekk li gën a garaaw sax Mbaye Thioune da ngay nekk esaat bëree daan fekk foofu noonu mu yëkkati xaalis jox la njëba toog nga jugal ci moom mu yëkkati wecc tam bi mu yor jox la wala boo nga ne mooy bëri muy tuur ay xewal sax Mbaye Thioune xam nga seetlu naa samay combat yu bëri balaa mooy bëri xam nga day nekk ci esaat bi tuur ay xewal sama combat bi passé xam nga gisee ni mu demee xam nga damay demee bay bëri muy ne di tuur xewal affaire yooyu noonu après damay gis image yi quoi damay xam ne kat kii nii maanaam pungal magum jëm li muy def nii dafa naturel quoi nekkul loo xam te da koy kii lu mu gëm lay def nii xam nga ndax bu ñu demee war a bu bëri mu yëg ci kaw arbitre ni prime xam nga muy tuur ay xewal ndax lépp rek sa mbégte xam nga loolu tamit dafa yaatu quoi dëgg yàlla mais tamit li ñuy wax chaque jour du si nag xaju si cin sa ku jël si cin coo topp la dañ la bàyyi nga tàggatoo rek comme temps amul. waaw tàggatoo bi moom damay wax rek li ñëw moom na fexee xam nga laamu ñu nañ ko jël confirmer ko ñu bëre ci xam nga man fi mu toll nii man li ma war a def ci làmb def naa ko tey Bébé Jackson kenn dootu ko laajee ci làmb comprendre nga waaw lu mu gàtt bu arène nationale bëri naa fa bëree di fa te bëri naa fa ñaari sori gara combat kon man Jackson làmb moom yaa naa kenn dootuma ci laajee quoi comprendre nga kon na ñëw rek may ma chance ma jéem a seeti leneen waaw tamit di santaat gars yi bu baax waa Kër Mbaye Fall ndogali tamit gis naa gars yi ni ci jàppee gis naa gars yi ni ci taxawee xam nga yëkkati seen weccit ñëkki seen ma ànd ak sama boy fii nga xam ne tey xam nga booy amaana sax ba ñu miinante man ak ñoom yàggul mais gis na taxawaay bu ñoom fee idi fekk lépp fekk na la fa xam nga gis na base bi tamit na mu mel xam nga day mel ni sax xam nga ku mag mooy woote nii te xam nga yàlla xam ne ni lu ndaw mooy woote xam nga kon man Kër Mbaye Fall fii aw ma seen fay te bu doon côté bee tamit xam nga tool jaas ba ridis ba kamp ba tamit noonu lay demee xam nga kon man wax dëgg yàlla Kër Mbaye Fall man maa leen desel mais ñoom deseluñ ma dara man maa leen desel lu bari mais ñoom deseluñ ma dara comprendre nga kon man dama leen di sant bu baax xam nga di santaat suma gaay yi fii nii waaw di santaat suma gaay bu baax ay ñoom kër ay ñoom lëz xam nga ñoom màggat fii nii booy yi xam nga ay ñoom daam xam nga booy daal ku lim ay asan boo yooyu noonu daal ku lim tur xam nga da ngay juum quoi boo limee ñëpp da ngay juum xam nga di santaat sama booy fee ay ñoom Ibu Dégol Kayre ay ñoom asan xam nga di santaat tamit waa Waalo waa Bawal yi xam nga waaw Gàmbi gi ma nekkoon tamit waa kër Guèye Kounda yi tamit maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax waaw gars yi fii tamit jàpp nañ ci bu baax ci ndogu li képp koo xam te ne teg nga sa loxo def sa doole def nañ si yàlla suñu borom fayal ma la xam nga xam ne tey defaloo ma ko defaloo ko keneen suñu borom ko defal wala boog sa bopp rek nga ko defal ndax booy am fay yaakaar naa yow yaa koy jëriñoo mais du Jackson koy jëriñoo kon lépp loo ci def rek jàppal ni yow fay suñu borom di nga ko am waaw moo tax lu si waaye def sa dërëm mu néew ak mu bari xam nga sant nañ la gërëm nañ la waaw xam ne tamit affaire yi nii la mënoon demee di ñaan yàlla bu déwénee mu gën a yootu gën a yaatu xam nga saawaan baawaan incha allah rabbi te am nañ ci yaakaar bu baax ndax kanam la jëm quoi. waaw yow ñu ngi lay sant bu baax a baax bàyyi mbeen galas yow mooy loolu noonu gars na waaw borom ndindi borom étali waaw bàyyi fàllu loolu la dewa yow kenn du la wax yaa mën a xam yow moom gars na waaw moom day daw rek waaw di ko moom it di ko wax tamit xam nga waajuram bu jigéen dafa génn àdduna fa nii waaw dama koy ñaanal suñu borom rek suñu borom xareel ko àjjana ndax li ko dal dafa métti xam nga tukki sa waajur génn àdduna sa ginnaaw nekk na lu métti nga toog foofu ni nga di ko dund xam nga ñu denc sa waajur fekke woo ko ñu koy saraxal fekke woo ko bu nekkoon fi du garaaw mais le fait que mu dem rek yàggul tudde amu fa at sax xam nga suñu borom def li mu defee waaw man dama koy ñaan fu mu toog xam nga suñu borom defal ko xolu muñ xam nga tey suñu borom lépp lu mu def ci doomu adama bi dafa gën suñu borom lii la namoon ci moom comprendre nga lii rek la namoon ci moom waaw amaana tey lii la waxoon kon moom dañ koy wax xam nga mu gën a góorgóorlu xam ni tey moom la nekkatul keneen léegi moom la li ci des moom moo koy def léegi moom jëmm la waaw am na ñoo xam te ne dañuy nekk xale suñu borom jël seeni waajur mais tey boo demee ba mu nekk mag ba mënal sa bopp xam nga mu demee nii da ngay santaat yàlla bu baax xam te mënoon a demee neneen kon nag bàyyi mbeen galas yow gënal jàpp rek te yow borom yoon nga man xam naa yow xam nga kenn du ma wax waaw noonu la demee yow la noonu la demee gars yi waaw. foo de mu ngi doon di bëgg waat ñëpp di ziaraat ñëpp joxaat ñëpp seen wàcc di wax sama gars yi bu leen fàtte 4 avril ak Gaston production combat bu neex combat njërndeem diggante Ada Fass ak Lac de Guiers am na combat espoir yu si nekk nag waaye boo fa jugee yaa nga jëm le 13 Fallou Ndiaye nga ne Ndiaye production combat yu neex yi mu taxawal nee naa la Dame Junior ama bu yaraax rek jar na ay milliards nga jël Mambala Anaconda loolu dara daa waaye Soura ak Sentel loolu lépp lamb du ko dàq nga dem le 10 mai ku si mel ni Diouf production Sunjata
borom jàmm gën waaye kan lay bëre ñu ne Pape Thiam bu Géejawaay Pape Thiam bu Pape Kane nee naa la nekk ay làmb njarndeem nekk ay làmb xale kon nee naa la buñ génnee ci koor gi tuuti làmb rek la làmb kese la ñuy def at waa Sen Lutte tout droit lay doon Fodé doxal ñu dem